dire aux Sénégalais, c'est que nous parlons souvent de souveraineté. Moom sa bopp, mais moom sa bopp am na lu ko jiite li ko jiitu mooy mënal sa bopp. mënuñu 65 ans après les indépendances jël suñu avenir yépp wéer ko ci liy jóge bitim réew moo xam dañ ñu koy labal ci anam yoo xam ne métti na ci ñun suñuy sëtaat di daw walla dañuy tàllal loxo di ñaan. réew muy doxee noonu mooy réew moo xam ne optéwul pour le développement. man ngeen dégg ñu ne ñoom de lépp la ñu bëgg a taxé bu ngeen seetee li ñu def fexe nañu ba li nga xam ne mooy lu essentiel ci dundu Sénégalais yi laaluñu ceeb laaluñu diwlin laaluñu courant laaluñu yooyu yëpp dañ leen bàyyi waaye muqi mi mën nañ cee laaj xaalis ndax du lu essentiel. xoos bi mën nañ cee laaj xaalis parce que du lu essentiel ak yeneen yoo xam ne niñ ko tëggee nit ki koy def imma du ko yéeg bu koy def parce que taxe indirecte la c'est indolore wala même bu ko yéegee njëriñ bi mu koy jural moo ëpp solo ndax ki nga xam ne génne na pour am bail wala titre foncier mu war koo téye giiru dundam bu fi jógee jox ko doomam kooku jox ko sëtam loolu njëriñ gi mu koy jural moo ëpp solo li mu jotoon a génne pour am loolu. kon fexe nañu ba dugal ci yërmande waaye faw effort am réew du tabaxu ci kenn ku ne di xaar moroomam def wala ñu jàpp ni président Bassirou Diomaye Faye mooy ubbi benn robinet njaga ñaaw milliards yi génn loolu mënul ne. kenn ku ne ci ñun war na am lu mu ñaq effort la bu ñu laaj sur une période ñaari at ak genn wàll bu ñu askan wi toppee ci li ñu wax fi la Sénégal di tegu ci yoon ba faw ndax erreur yi ñu defoon démb dootul am ci Sénégal. ma xam nag njàmbarte réewu Sénégal ak askanu Sénégal njàmbarte boobu ñu wane woon démb pour ne dañuy sauver suñu démocratie ak suñuy liberté mu jaral nit ñi bakkan ñàkk liggéey dem kaso loolu page boobu tourné nañ ko njàmbarte googu tey war nañ koo jublu nag ci tabax réew mi ci koom-koomu réew mi loolu lañu laaj Sénégal yi waaye nag effort bi ñu leen di laaj donte def nañ ci yërmande bu bari ñun ñëpp d'accord nañu dafa war am lu mu ànd ak ndax li ma leen njëkk a présenté ci situation réew mi mooy li ñu làq askan wi te lenn ci loolu ñu dugal ko fu mu warutoon dugg du 1 milliard du juróomi milliard est-ce que am na fii kenn ci salle bi koo xam ne bëgg na loolu ñu mel ni musul am daat koy suul mu jeex est-ce que am na kenn ci askan wi en tout cas gëm naa ni boo jëlee téeméer ci askan wi juróom-ñeent fukk yi la ñu bëgg mooy non seulement ñu leeral ko mais ku ci laale la yow kon liggéey yooyu dañoo ànd ndax suñu ne woon rek sénégalais yi lii mun nañ ko def ñun ñëpp nañu ànd def effort te liñ ci jiital mooy effort yi état bi di def balaa ñu naan citoyen bi dundu état gi la ñu njëkk ne nañ ko xool effort yooyu mënoo ko laaj sénégalais yi ba pare ne leen dafa am yorin bu baaxul bu ñu yóbbu ba fii te doo layoog ñi def loolu kon sénégalais yi duñ la topp kon jot na suñu kattan suñu xam-xam suñuy waxtaan suñuy yitte ñu jël ko lépp concentré ko ci lii ndax lii mooy njëriñu réew mi de bañ divertissement yi bañ lu ñuy tardel bàyyiwuma ci élève bi
baykat bi transporteur bi étudiant bi cadre bi kilifa diine bi bépp couche sociale bi dañu xam ni lii moo war a doon suñu yitte ci ñetti at yi ñu jëm buñ ko defee Sénégal taxe ba faw ñu ngi leen di gërëm leen sant